dara ci làmb defagul dara mais li bàyyam liggéey ci làmb jom ja ngor ja mais Ibrahima Mbaye ngi ne ñu naan fii sa tiir moo yor fii sa moo ngi nii mais Ibrahima Mbaye taxaw Père Ibrahima Mbaye kaay Père Fass a ngi nii yaay Fass de ñëwoon man dama joomi Fass a ngi nii man dama joomi naa yaay Fass wàccal tamit nii moo defar licence moo defar licence da nga may dugal ci ruq am na ma leen jël leen yaa defar licence booy bi moo defar licence bi moo def léppam bi booy bi ne daa bëgg bëre baaji kii moom moo ne Moustapha Gueye kii xale la dafa bëgg làmb day bëre moom moo defar licence fils de Tigre yaa ngi dégg kon boog moo tamal leen maanaam bu bàyyam defar adversaire am da ñëw na lu ne wax na ko fi boyka waaw dina léegi booy kenn daf maa woo ci combat bi mbaa duma ñëw làmb ak yow waaw mën naa ne lamb ji dafa yaatu moom sama papa la ku baax la waaw ndeysaan waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant rek di leen gërëm parce que lii ngeen def lu am solo lii mooy tax réew jëm kanam comme ay xale bu tolloo ci jamono dañu war di jël nga jamono ci ñoo xam ne lu mucc ayib lu ñu askan yëpp mën a déglu lii ngeen def ne ànd naa ci ndeysaan waaw xale bi nag moom mën naa ñu Moustapha dafa jul ci keñoom rek mais ñun ñooy bàyyi waaw su ko neexoon mu football wala mu dem basket ba mu ko bëggee daf ne papa carrément ma dama bëgg bu ñëwee Sénégal damay bëri ci mu ñëw waxtaan ceeg Moustapha ma waxtaan ceeg moom na sa doom dañuy dafa bëgg a bëri ndox nañu bàyyi mu bëri doomi mbot ndox du ko rey bu nugg rek wala bu tàngul du ko rey waaw ñu bàyyi ko mu ñëw daw waar wi rek lii mu def lii rek ne du leneen mais est-ce que fooyee na ko non fooyee na ko parce que fi ñu ci tolloo làq nañ ko di ko tàkkat pour bu ñëwee mën a jox ñu résultat du caaglu boo deful mboppat rek mën loo bëree da nga judd fekk ngemb li ci kër gi waaw mën naa ne sa maam di bëre muy mbéygee bàyyam la waaye muy maam bàyyam di bëre ay baam di bëre mu judd ci keppaar koo xam ne ay baraaka fa nekk ak lu ne kooku su matu bëre dañ ko laaj li gees nag yàlla moom moo yor ndam doomu Moustapha Gueye doomu Yékini doomu Balla Gaye ñëpp ci bokk yam lamb la rek da ngay dem rek bëri ji loolu yàlla may nga mais première sortie am arène nationale waaw booy bi est-ce que attan na riiru pourtant nag riir ba ni ko réew mi jàppale tegu ko foofu day ànd ak ay moroomam rek ñëw comme bapat li gars yi yaakaar ne noonu lay duggee loolu du ko duggee noonu dañ koy bàyyi rek mu dem foy lu ko yàlla may mu jël buñ fa tolloo nag dañ ko mën a puus nag ma ñu ñëw ci ginnaawam ne ko nag lii lañ bëgg mais fu ne nii Sénégal réy lañ ko Moustapha Gueye nag doomam war naa mën a toll fii ndax li mu fi def la waaye du caaganu nag ni ko nit ñi doye bu ko gaa yu eggul foofu de moom dafa ñëw rek pour fo macha allah lu ko yàlla may nag mu jël mais nag yàlla na ko yàlla may ndam parce que loolu mooy tax nag gaa yi mën a xool bàyyam lu bari ci moom loolu rek la mais du leen mais am na ñuy taxaw naan dañuy jéem a forcer booy bi nit ñi di ko jéem a wutal ay waxkat ak yooyu non forcé wuñ ko kenn Moustapha Gueye dayo moo toll noonu rek doomam ñëw Balla Gaye tolloo def ñu naan doomu Double Less yi tubaab jot tolloo def ñu naan Naar Touré jamono moo te léegi nag technologie bi dafa romb foofu moo tax ku sa bàyyi di yëngu ci dara boo sellalee teg ci sa tànk ci yoon boo feeñee ñëpp jox ci loolu rek la mais du dara xale la day ñëw bëri si mu jeex lu ko yàlla may mu jël mais nag yàlla na daan loolu rek la du leneen boyka nee na duggoon na fa de daan fa am ku fa daan ki mu fa daan sax ñoom ñaar seen ñaari bàyyi bokk ndey ak bàyyi dafa ñëw nag furli si waaw léegi nañ bàyyi nag moom nañ bàyyi fii ànd ak ay morom man maa ngi ci ginnaaw rek di seetaan mais doo la nga gis benn magu Fass bu ko indi bappat dara ay xale rek ñoo ko indi wallaay maa la wax li kon daa foosi à part man du indi ku koy indi xale bu ndaw le deuxième combat la bëri ko premier combat ñoom caatu montagne ak ñooñooy ñëw ñooñu sax jarul ñuy ñëw am na ñeen ñu may àndal booy bi tolloogu ci ay caatu montagne di ko gunge ay Serigne Ndiaye de ay bente ñooy ñëw wallaay ay bentene ñooñu rek lay àndal ñëw bëri te lii ma leen wax bu ngeen eggee bis ba di ngeen ko gis ñu ngi fiy àndal ñeneen bu ñu réyal affaire bi waaye itam nag nañ ko nag gonfale client yi mu la toll Zarko toll na ci dynamique boo xam ne lu taxaw ci kanamam mu faxas la Sa Thiès nag fi mu jógee dafa métti ci moom dafa waroon dem ama seen frais na ko ñu jox ko koo xam ne daf ko daanoon mu ne kaay ma daanoon ko wala sama bopp foofu la lamb ji toll lamb ji kenn mënul la kii moomal sa morom kenn ëpp ci sa morom doole parce que fi lamb ji toll la dafa am doyoo xam nga ne Zarko ñaanu yaa Sa Thiès di ko daan ñaari ak fi mu jógee Sa Thiès si li mu bëgg mooy ama seen ma frais dama war a egg ci gars yi damay faxasaat kii jàll lamb ji foofu rek la am déet loolu da laa gis